waxee ciment bu baaxul léegi ciment boobu néeg boobu day bëri ay xar-xar lekkati riba noonu lay mel saa boo lekkee nu lekkuwul rek doom jooju génn du am fula du am fayda du am jom du am xalaat yu rafet loolu mooy li nga xam moo ci nekk képp ku bëgg am doom bu baax den lekk nu dagal boo ko defee da ngay am doom ju am jom am fula am fayda même boo ko jàngalul di am lu muy jom am lu muy rus di ragal yàlla te yàlla rek tax loolu mooy li nga xam moo ci nekk mbokk yi nañu delloo xam ne ñoom ci bagage bi dafa mel ni waxtu subhanahu wa taala jot na xam naa dañuy def pause tuuti incha allah léegi su ko defee incha allah ñu julli loolu la incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah léegi ciment boobu néeg boobu day bëri ay xar-xar lekkati riba noonu lay mel saa boo lekkee lu lekkuwul rek doom jooju génn du am fula du am fayda du am jom du am xalaat yu rafet loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk képp ku bëgg am doom bu baax day lekk lu dagan boo ko defee da ngay am doom ju am jom am fula am fayda même boo ko jàngalul day am lu muy jom am lu muy rus di ragal yàlla te yàlla rek tax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi nañu delloo xam ne ñoo ngi ci bagage bi dafa mel ni waxtu subhanahu wa taala bi jot na xam naa dañuy def pause tuuti incha allah léegi su ko defee incha allah ñu julli loolu la incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah bu ñu nekkee parce que ki la war a gindi bu lay réeral day yomb lool nañ ci bàyyi xel bu baax lii amul benn njariñ gàllaaj a ngi nii buñ ko xamoon dëgg-dëgg xam kon gàllankoor lañ koy wooye daf lay gàllankoor sa diggante ak sa borom waaleykum salaam wa rahmatullah ñu sant question nag dina am laaj moom soo soxlee mën na laaj question dina am waaw question dina am après no xaaral xool kii ngay waxal kii dama wamee looy laaj da nga koy jox après kii ngay waxal waaw fekkee ne xam naa ci dara dégg nga loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk léegi maa ngi dellu siwaat maanaam tey lii la ñuy wooyee xaatim xool leen bu baax lii la ñuy wooyee xaatim xaatim nag dafa mel ni faux billet ci xaalis nañ ci bàyyi xel bu baax gis nga ko boo duggee ci Faatiha nga ni yàlla yow rek laay jaamu ci yow rek laay sàkku ndimbal léegi xam ngeen ni lii macha allah ay xamb la xamb yi nag macha allah yaatu na ci réew mi lool ndaa yaa ngi nii njaq yaa ngi nii leget yaa ngi nii gis ngeen ko ba ca des mooy asraar baa ngi nii bii nag moo ñu gën a sonal waaw bii mooy bi gën a sànq jullit yi maanaam mooy asraar bi maanaam li ñu tuddee ay secret dafa mel ni faux billet ci xaalis xam nga faux billet ci xaalis mën na nax cuune bi nekk marché maanaam cuune bi nga xam ne xamul xaalis maanaam mën nga ko nax ci faux billet waaye nag bu eggee banque rek maanaam kenn du la ko dencal maanaam lii nii mën na nax nit ku réer nit koo xam ne xamuloo sa diine loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk wala boog nga nekk musrik mooy ku fetteerlu maanaam ci bokkale loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk bagage a ngi nii yoo xam ni lii la ñuy wooyee ay gàllaaj mais gàllaaj yi ngay gis ni bu ñu ko xamoon dëgg-dëgg kenn du ko wooyee gàllaaj wante gàllankoor lañ koy wooyee ndax dafa lay gàllankoor sa diggante ak sa borom ba ca des mooy mënul dara nag ndax li koy waral mooy lépp loo ci gis maanaam seytaane jinne moo la ciy nax ndax jinne nekkul matière mais énergie la loolu moo tax muy mën a kastewu ci nit loolu moo tax muy mën a làqatu ci wàllu gàllaaj yi nga xam ne boo tekkee sa ndomb ba sànni ko fii mu mel ni jaan mu ciy nax cuune yi léegi nag soo déggee diw gàllaajam toj na li muy tekki mooy jinne bi doon alimenté gàllaaj bi maanaam moom moo ne pëccët dem bàyyi la ak bagage bi mi ngi mel ni lii ngay gis nii lii nii dafa mel ni ay pile yu jeex dafa mel ni ay portable yu vide rek gis ngeen ko fi mu nekk nii amul courant amul dara nekku ci waaw léegi nag kon lii moom ndax mën na dara loolu la ñuy laaj njabarkat yi la ñuy laaj maanaam tey jafe-jafe yii ñu dugal doomu adama yi ndax mën na dara ndax loo fekkee loo xam ni xoolal du fekkee problème yow da ngay feebar egg si hôpital maanaam ñu daal di koy dindi mënulaa jàppale ci wàllu feebar nga am jafe-jafe dem police booy eggsee ñu la tekki sa galaaj kon mënul régler problème bi foofu c'est rek nga war a dem Màkka ñu ne la attention Màkka day moom galaaj du fa dugg nga ne waaw dëgg la parce que naar yi bëgguñu ko déedéet yàlla moo ko bañ yàlla subhanahu wa taala moom moo bañ bokkaale nga tekki galaaj yi taxañ ko ba mu baax nga daal di koy dugal sa tiroir am yéene nag ci boo jógee Màkka maanaam nga takkaat say galaaj yow musrik nga yow doo julit voilà yow fu mu nekk ni tey jii sa dem Màkka zéro parce que yaa ngi dem mais yéene bi mooy su ma ñëwaatee maanaam yenuwaat samay bagage kon léegi yow déggoo sa bopp léegi yow loo xam ni du ànd ak yow tukki
du ànd ak yow tukki Mouhamad bàyyi ko mu dem bàyyi ko mu